abonné leen ci seen chaîne YouTube Leerug Touba bu leen fàtte bës cloche bi. sëñ mu ne mu ñuy dénk kon bis bii ak gannaaw bis bi jàllee ñu farlu ci tëngu ci li ñu yàlla tànnal te wattandiku li ñu yàlla tànnalut ci ay xeeti jëf yu rafet ak xeeti wax ak xeeti njort wattandiku la yabla ajal bi sabine lam kan tan haliman ñu ko suñu borom xëy way axoran la yabla ajal bi sabine xawli suñu borom sopput kuy yëkkati aw ñaawteef wax ci ñaaw isuwe minal xawli laa moom siliman da rek ku ñu tooñ ku ñu tooñ moo xam ne dafa sës bu dul kooku rek suñu borom sopput kuy yëkkati wax ji ñaaw nag bokk na ci lépp loo xam ne buñ ko nettalee ci barab nga am ci kersa loolu ci wax ji ñaaw lañ koy jàppee lépp loo xam ne rusoo koo nettalee ci barab nga teew wala sa mbokk teew wala sa njaboot teew loolu la ñuy wax ju rafet wax ji ñaaw nag lépp loo xam ne bëggu koo teg sab der bu ko teg sa morom jullit loo xam ne kàddu ko xam ne bëggu ku la ko wax bu ko wax sa morom jullit jamono nag doxee na jamono képp ku ne ci barab la fa xew ak lu mu la sori ak lu mu la jege ñoo war a yem ci yow ndax doonte yaa ngi ci biir barab rek la fa xew am nga ci wàll am nga ci responsabilité war nga caa jëf boo ci mënee jëf boo ci mënee jëf war nga caa wax lu mu wax nga mettili ko ci sa xol loo xam ne nit ñaa ngi koy woyaale ci jamono muy ci am réew wala ci ab dëkk wala ci ab gox wala ci biirum penc wala ci biiru kër lépp doxalin la boo xam ne suñu borom danañu ko laaj ëllëg bis penc ma di bàyyi xel la képp koo xam ne yaa ngi ci kër yilife wala nga na ci ab dëkk yilife fa wala nga na ci ab gox wala nga na ci am réew war ngaa bàyyi xel kàddu yi nga xam ne kilifa dénkoon na ko njiitum réew kàddu yi mooy kilifa gi daf ko laaj na ko man de xam naa ni ñu yore kër xam naa ni ñu yore aw nit waaye ni ñu yore am réew de moom xawma ko loolu bëggoon naa nga leeral ma ko comme yow yaa jiite réew mi mais quoi mooy wax ni ñu yore kër ba noppi boobaa moo wax ni ñu yore am réew waaye kër de yaakaar naa li ci njëkk yow mi yor kër ga li ci njëkk mooy nga wuli sa der wuli sa bopp wuli sa jëmm fu si ne gàddu loolu nit ñi loolu moo ci njëkk ba ca tege boo xëyee fu njariñ nekk nga dem wuti ko ba ca tege boo ko andee nga deg ko ci digg ëtt ba ñëpp bokk ba ca tege yow mi ko andi man kenn nga gën a tuuti le da nga nangu ñëpp ëpp la ci donc nit yaakaar naa ko yore kër yaakaar naa jàmm dana fa am njiit la ne ko ñi nga wax de ko yore am réew jàmm dana fa am ñi yore kër li ñu yore am réew képp koo xam ne yor njiit nga aw nit nag war ngaa bàyyi xel ne bu ñuy wax ci ay xam-xam mu dugg jamono ay musimu dajal ak sawara bi jiital nit ñeeg saxaar su bari seeg ndox mu bari mi taw bi ak jaay moj yi xew yëpp yooyu képp ku koy jàng di xaar ñu ne la jëmm ji taxawale mi ngi nii doo ko gaaw a gis monsieur Dajal bu ñu koy wax du jëmm jooy man laal ne mi ngi nii monsieur Dajal ab gox la maanaam jamono lay doon ñu waxee jamono lay doon dañuy dem ba yàq gi bari ci kaw suuf noot gi bari ci kaw suuf doxalante ci kaw doomu aadama yi gis ni ba noppi andee ñoom ci yërmande loolu mooy musiba dajal jiite aw nit ñoom jëlee teg la ci kanam nit jox la kàttan ndax kàttan gi mooy pal gi mu la pal nga jiite ñëpp jox la wërsëg nga jël kàttan nga di ko dimbalee jaam ci seen i jafe-jafe ak seen i yaa nga xam ne seen kàttan aggu ca waaye nga jël ko lii leen ko notee kooku musiba dajal la bu ko xamee bu ko xamul wala wërsëg nga war cee dimbale jaam ñi te la nga xam ne seen loxo jotu ko waaye nga wut leen ko xeexee kooku musiba dajal la boo ko yëgee ak boo ko yëgul lépp loo xam ne suñu borom jox na ko jaam bi ci daraja ci wërsëg
dimbali ci jàmm xanaa di ko noté wala di ko wutee ak daraja di ko wutee ak pal bu ko yëgee ak bu ko yëgut ci mission de yàlla bokk ab part la ci moom mission de yàlla du jënd jëm képp ku doxee doxin wii rek jàppoon ne a pàcc la ci mission de yàlla doxee nu jamono lay doon nit nag suñu borom da koo sàkk bind ko indi ko ci fii ci jamono ngir mu def testament mooy nattu ko ba xam ñu koy waxee ci alxuraan karim yaqul amanaa wa hum laa yaftanuun ndax da ngeen yaakaar da ngeen di gëm rek ñu bàyyi leen noonu te duñ leen nattu déedéet laa yaftanuun fi ñu jëj yëpp mooy nattu bi rek képp ku ci muñ ànd ak ku dëgër ba jàll rek ngërëmal yàlla moo ci topp nattu boobu nag dafa war di xàmmee bu dee ab jullit natt lay doon bu dee ki gëmul yàlla mbugal lay doon ne xeet natt yooyu nag mooy li nga xam ne moom la suñu borom di natte ay jaam dëgg-dëgg jaam yi nga xam ne seen ngëm wér na màcc leen ci kaw suuf teg leen ci kanam ak mbooloo di natt seen mbir nga aay war a ànd ak ñoom ci yërmande war a ànd ak ñoom ci jëleel te jéggale leen yërëm loola àq jaam bi la te képp ku suñu borom te ci kanam aw nit nga ànd ak ñoom ci ak noteel loolu moom boo bàyyee xam ne bis dana ñëw li nga yor yàlla moo ko sax bis dana ñëw mu jël ko tegate ko ci neen loxo ndax ñu ngi ko waxoon ne adduna lépp lu mu la jox ci sa morom ci sa sam noonu la ko jëlee te diir ba nga koy yor ma ngay xool bu ko jëlee ci yow yan loxo la koy tegaat kon diir ba nga koy yor rek paa nañ ko rafetal te gëm yàlla ñu taa def lu ñaaw loo xam ne ëllëg buñ ko jëlee dañ ci am kese am ci yaraanga kon ñu ngi jégalu mbokk yi wax ji waxtu dafa xat tey waaye lii sabab li gën a am solo ci bis bi mooy bàyyi xel jëfe ndigal bàyyi tere jëfe ndigal moom képp ku ci xëy di ci gond ñu ko sëñ bi waxee woon ci ay tomb rek képp ku xëy ci ndigal juróom tomb yi mu tombaloon kilifa ñu ko juróom tomb bii day képp ku jëfe ndigal war nga saa boo xëy di ko nafar di ko tombal ñetti tomb dafa tomb benn tomb ci digg bi tomb ñeent tomb ñu wër ko mu ko tomb ci digg bi mooy yow nit ki yaa na ci digg bi yaa taxaw nii ñeent yi la wër tomb bi ci sa kanam mooy li ngay wut te mënu koo ñàkk tomb bi ci sa ginnaaw mooy li ngay daw bugg cee mucc te yàlla rek moo la ci mën a musal tomb bi ci sa wetu ndeyjoor mooy li la yàlla digal tomb bi ci wetu càmmoñ mooy li la yàlla tere yow nag yaa ngi ci digg bi yow doomu aadama bi ñeent yi ñu la wër li ngay bëgg ak li ngay daw li la yàlla digal ak li la tere ne ko saa boo jógee jëm ci sa kanam muy li yàlla digal mooy li ngay bëgg saa boo jógee jëm ci saa boo jógee jëm ci sa wetu ndeyjoor muy li yàlla digal ci sa kanam muy li ngay bëgg du toppal ni la juruma geesoo ñu bokk fu ñu jëm saa boo jógee jëm ci li yàlla tere li ngay daw ni la juruma geesoo ñu bokk fu ñu jëm topp ci sa kanam sa gannaaw loolu lan nga ci déggee ku nit ki mu ngi teewoo jëm ci li ko yàlla digal wala si mu ngi teewoo li mu bëgg ndax saa bu jëmee ci li ko yàlla digal li mu bëgg topp ci gannaawam waaye bu muy teewoo it dawal la ko yàlla tere nañuy teewoo daw bu muy teewoo daw la mu ragal nañuy teewoo daw li ko yàlla tere saa boo farloo ci daw li yàlla tere la nga ragal ne la juróomaa gëstoo mu ay bokk fu ñu jëm loolu doon na ab tomb ci jàngat ci ndigal ak tere nit ki saa bu la ñu ko misaala ci julli gi saa bu la julli gi soxlaalee gis mbir adduna da nga am tiyaabu julli gi da nga am adduna waaye saa bu la adduna soxlaa wut julli gi doo am adduna doo am julli gi kon lépp fu waay jàppoon ci ndigal ba fa sam tolloon ci ndigal ñu ko feetliwaat ak takkaayam moom dëgër ndax it koo xam ne ña la jiitu woon dañ daal làmbatu su borom xéwale la ba nga mën a daj yow
loolu tawfeex la ci murid ndax làmbatu ko bari na waaye teg sa loxo ñu ne mi ngi nii yombut tawfeex yàlla suñu borom taala la képp ku yàlla defal nag dama ko waroon koo xam nan nga ko xamee mooy nga jàpp këm kàttan pas-pas nag. abonné leen ci seen chaîne YouTube Leerug Touba bu leen fàtte bës cloche bi ndax ngeen di jot ay xibaar. Leerug Touba ay ca murid Leerug Touba.